doomi réew mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp di rafetlu seen patriotisme seen bëgg réew mi seen engagement ñu ngi koy rafetlu lu bari di leen jaajëfal yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni sénégalais yi focus ngeen ci parrainage bi de yéen a ngi parrainé ak doole maa ngi dégg ndeysaan ñoom dàmbooj ñi seeti woon président Sonko ñëw ni président mu ngi ci jàmm xawma mu ngi entraîné affaire yooyu noonu yooyu yëpp nag nekk lu am solo mais li ko ëpp solo ngeen mënoon ko cee yokk xamal sénégalais yi ni leen Sonko fee mu nekk du palaasam parce que tey Sonko bu nekkee ci biir kaso bi am fa jàmm kon bu nekkee biir këram nan la war a mel loolu ñun war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax parrainage bi am na solo trop président Sonko joxe ndigal ni parrainage yi ñu ko waroon a jox te DGE bañal ko mais nangul nañ ko Bassirou Diomaye Faye parrainé yi ñu ko waroon a parrainé yépp nañ ko parrainel Bassirou Diomaye Faye ndigal loolu sénégalais yi dégg nañ ko te jëfewuñ ko moom loolu kenn du ko wax gis ngeen ko takkarnaase na lool ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax ndeysaan maa ngi gis waa Touba sax am na sam benn waay bu daan ay Touba de moom wàcce dëkk bi nangam man na ko yow résultat yi Touba actuellement nii nga gis ak ay vidéo yi Touba xaaral ba vidéo Mbour yi yegg si waa Mbour a ngi def liggéey bu am solo département Kër Massar moom kooku moom wax dëgg si yàlla gars yi jàmbaar lan ñoom Idi Jon waar ak ñi ni coordonnel mu nekk lu am solo mais tamit ñu bañ a fàtte président Ousmane Sonko mi nga xam ne tamit wax dëgg si yàlla buñ demee ba garab gi meññi waxuma la ñi yëg ci kaw garab gi mais ñi ci suuf di romb sax ndeysaan ñu ngi am ci meññeen mi di ci tàqamtiku kooku nañ sant lépp président Ousmane Sonko mi nga xam ne tey moom la yàlla jël def ko ci xolu sénégalais yi mu gëmloo sénégalais yi kat ci loo xam ne yàlla xamal na ko ni lii mën naa nekk tax mu def ci ñu ëpp ci sénégalais yi basiira ba sénégalais yi gis loolu am gis-gis bi di ko gis xam ni lii lu mën a nekk ci réew mi la loolu lu am solo la loolu lu am solo la mais ñu bañ koo fàtte ci kaso bi parce que Sonko mu ngi yàgg ci kaso bi te wax dëgg si yàlla liñ waxante woon ak moom du lii de liñ waxante woon ak président Ousmane Sonko du lii yàlla mi ñu tim xam na ni sama dernier live maa ngi koy wax man musuma jàpp ni Sonko dina am guddi yi mu toll nii ci loxoy Macky Sall nii yaakaaruma woon dina ko am malgré xeex bi nag lépp moom waajoon na ko mais ñun sénégalais yi bi mu ko waajee dafa am benn répondre boo xam ne répondre nañ ko taxaw ni lii du am lii duñ ko seetaan lii du mas a am ci dëkk bi ñun ñu jël engagement boobu kon buñ demee jamono di dox tey ba loola tey yàlla def tey Sonko dugg ci loola ñun war nañoo am taxawaayu tey jii nii maanaam taxaw temm pour loola mu nekk tey mu génn parrainage yi am na solo waa Touba focus leen ci parrainage yi waa Saint-Louis ñëpp mais bu ngeen focusé ci parrainage yi def ko yitte def leen yitte tamit waxtaane Ousmane Sonko ñu jéem a teg ay action tey pour mu génn ci loxoy saay-saay yi man loolu lu ma ñor la te it xam naa ni lu leen ñor la te it xam naa ni lu ngeen bëgg a taxawal la te mu ngi ci seeni xel mu ngi ci seeni xalaat yéen a ngi koy doxe mais nañ jëmmal loolu Sonko fii mu nekk tey du palaasam tey lii ñu joxee parrainage bi tey nii ñu ko joxee gëdd tey buñ ko joxe woon gëdd tey libération président Ousmane Sonko tey mu ngi ci jàmm nan taxaw ci loolu nan góorgóorlu ci loolu parce que ñun ñoo taxaw signé woon ak moom ak pacte bi surtout yéen ñi daje woon ak moom kër terrain Yékini bu Kër Massar surtout yéen ñi daje woon ak moom AKPES bu Parcelles jug leen ñu taxaw Sonko tey wurta tey jii nii maanaam ñuy déposé candidature yi tey déggal parrainage yi war naa fekk Ousmane Sonko biir këram man loolu lu ma yitteel la te yitteel na leen mais nan ci def yitte man Bassirou Diomaye Faye parrainage bi ñu ko def contre ma ko ñu def ko Abbas Fall contre ma ko
kii Amadou Ba bu Pastef bi nga xam ne tey moo fi doon génn yenn wax yu bari mu koy wax ma génn di ko saaga di dal ci kawam tey bu Ousmane Sonko ni woon jox leen ko parrainage yi nii ma naan pare na leen Bassirou Diomaye Faye noonu naa leen pare na laan Amadou Ba. yaa ngi dégg ñun dañoo ànd ak Ousmane Sonko pour développement réew mi dañoo ànd ak Ousmane Sonko pour sénégalais yi tey jii nii maanaam jug ci jafe-jafe yi moo tax tey lu ñu joxoñ dañuy yaakaar ne loxoom la. yitteem la xalaatam la pexeem la te dina ko doxal moo tax lu mu joxoñ tey dañ ci ànd ak moom ñu taxaw tey ñu libéré Ousmane Sonko war nañ koo def yitte Sonko wër sa yàgg ci kaso bii te mu ngi bëgg a yàgg ci loxoy saay-saay yi malgré mu nga kaso am na jàmm malgré mu ngay entraîné malgré mu ngi xalaat mu ngi bind yooyu yépp am na solo mais tamit mu nekkoon biir këram Sonko am na fa espace bu muy liiree am na fa espace bu muy jàngee alxuraan am na fa fu muy xalaatee am na fa fu muy tegee ay plan d'action bu ko mënee tegee ci biir kaso bi biir këram rawatina ñëw leen ñu taxaw tey ñu génn ko ci jafe-jafe yi yéen doomu daara seen taxawaay bi am na solo trop démb dégg naa leen ngeen ni tey caution bi nga xam ne tey jii nii maanaam parti Pastef moom lay joxe ci élection yi yéen pare ngeen pour doomu daara imaamu réew mi nga xam ne porte ngeen projet bi ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi tey porte projet bi ngeen ni di ngeen dajale seen dërëm ak seen ñaar dërëm tey ba muy nekk millions yi nga xam ne tey moom la ñuy laaj ci caution bi nga xam ne moo jëm ci élection présidentielle 2024 loolu mu nekk taxawaay bu am solo mais nan am taxawaayu tey jii tamit ñu libéré Ousmane Sonko moom ñëpp xam na ne tey sénégalais yi bundee téeméer 99 yëpp mën naa ne tey Ousmane Sonko lan àndal looluy dëgg kon loolu noonu tamit buñ am mbooloo moomu tamit wax dëgg si yàlla bu ko teg ci ay waxtaan léeg-léeg nañu jug def ay plan d'action buñ jullee ba pare jar na tey ñi nga xam ne tey ànd nañ ci parce que majorité bi tey ñoo ci ëpp fuñ jullee jumaa ba pare jumaa ja nu mën a doon ñu taxaw fa tey jii nii maanaam def déclaration pour ñu libérer Ousmane Sonko loolu dañ koo war a def yitte loolu dañ cee war a taxaw moo gën tey ñu nekk fii di xiiroo ko ŋaayoo di def yenn yoo xam ni kii noonu Sonko la fii kenn du fi noonu Sonko léeg-léeg nga gis génn sax nga gis nit ku génn comme ku mel ne Jiji position bi mu jël mais Jiji tey moo yey Jiji doo nga yey te bari na ci ay morom yoo xam ne tey moom courage bi ko yàlla may tey mu mën a génn wax tey bari na ci ñoo xam ne tey yàlla mayu leen courage boobu pourtant moom xalabul Bassirou Diomaye Faye de lii may wax lay wax lii ngeen di wax lay wax muy Ousmane Sonko tey mu ni wuruñu koo seetaan ba mu yàgg ci kaso bi Ousmane Sonko dañoo war a taxaw tey ba mu jug tey ci loxoy noonu yi mais il faut que ngeen am esprit boo xam ne tey yenn yi yéenay am xelu tey xam kii li muy wax lan la ñu bàyyi di attaqué taf jël photo yi nit taf def vidéo diw nangam te bari na ci yéen sénégalais yi loo xam ne tey bari ngeen lu ngeen yàgg bëgg a wax di ko xeex ci réew mi barki rasulullaay mënu leen ko wax ñun ñoo taxaw di ko wax bari na loo xam ne tey jii nii maanaam mosu leen koo ñimee wax Akhenaton volontaire di ko wax ngeen ànd ci Jiji volontaire di ko wax ngeen ànd ci Mollah Morgun volontaire di ko wax ngeen ànd ci Ousmane Tounkara kayis ko fa ñoom Moussa Camara kon léeg-léeg gars yi léeg te bari na ci loo xam ne ñoom yàgg nañ koo wax ngeen di leen attaqué te dem ngeen ba ci biir gis lan doon wax tey jii nii maanaam loolu ngeen àgg ci loola war ngeen koo moytu amu fi kenn koo xam ne tey noonu projet Pastef nga ci ñii di wax ñii amu ci kenn koo xam ne tey noonu Ousmane Sonko nga nawloo nga ko def nga ko kilifa jàpp nga ko ngir réew mi mu bëgg jàpp nga ko tey ngir jafe-jafe yi mu bëgg a jële ci réew mi ak sénégalais yi dund ci réew mi mais ñun ñëpp nan nawlonte kenn ku ci nekk lu sa morom di wax te xamoo ko nga jéem a xool kii li muy wax lan la fan la ko teg parrainage bi am na solo mais nan taxaw temm li ma waxoon ci sama vidéo passé laay waxaat Guy Marius Sagna Abbas Fall Birame Souleye El Malick ngir yàlla ni ngeen waxtaanee ba trouver candidat ne Ousmane Sonko moom la jiital muy Bassirou Diomaye Faye yéen a ko tànn jéem leen ñu waxtaan def ay plan d'action pour Sonko génn ci kaso bi ay plan d'action bari na
tay di def ay rassemblement di def ay déclaration ci la bokk xamloo ñi tamit def ay demande de manifestation pour libération Ousmane Sonko ak détenu politique yi mu andal ak injustice bi ñu tek ci nit ñi nga xamne ñu ngi ci biir kasso yi ñu libérer leen lool dañ ci wara taxaw ta xamne ñi amuñu argument tay ana lan doon wax Ousmane Sonko yeen ñepp dégg Omar Ñebbe an mi nga xamne yag na ma wax ne bawol ak salum yi buñ amé fulla ay yat lan warona faq wuri Omar Ñebbe an ba gis ko wulli ko ba mu nekk nit mu wax leen kilo ñebbe 4500 fan la ko jëndé bawol ñoko bay Ziguinchor ñoko bay Kédougou ñoko bay ñan ñoko bay loluy dëgg lolu moy dëgg ah ma ngi jégalu lolu mom moy deug dafa am yo xamne tay il faut que ñu juk ci il faut que ñu taxaw ci il faut que tay ñu jëmmal ci suñu bop ba ñin jakkar la xamni ñi kat wax deug ci yalla tiaxanul parce que ñi dañoo sacc suñu ay milliards bëgg jël ay nit ñoo xamne am nañ ci ñoom yaakar manam seen engagement politique seen détermination doy nañu seen projet doy nañu ñoom ñu ñëw tay ji diko xajamal lan lañ doon wax Ousmane Sonko salafiste la Ousmane Sonko jihadiste la légui jugé nañ ci lool lepp yan nañ ko Bassirou Diomaye Faye ta man li ñima ci alerter moy ñi nga xamne tay ño nekk ci ño nekk ci religieux yi ñu naan leen ay kilifa diine mo xam jamaadu ibadur rahman ñom ñepp war ngeena taxaw parce que ñu bayyi mo yi diko yëkëti ci réew mi kun gis nga yor ab sikim nek jaamukatu yalla ñu ne ki ab salafiste la ab terroriste la salafiste moy lan Serigne Touba salaf la won Seydi Hadji Malik salaf la won Seydina Limamou salaf la won kon yeen ñi leen fi représenter lan motax ngeen di nangu say yi sacc alalu réew mi tok ci ensemble bi warona défendre réew mi warona défendre population Sénégal tok tay ji nek ci yenen débat yeen ngeen di leen tok di leen sétane lan motax lolu lan motax seen tiaxan yi ngeen nekké bayyi leen ko bu ngeen gisé tay ñu bari tay ngabbu yenn kilifa yi ci dëkk bi nan ay sëtu Seydina Limamou lan sëtu Serigne Touba lan sëtu Seydi Hadji Malick lan ay sëtu Baye Niass lan ay doomi Baye Niass lan ñu leen di attaquer tay yenn jëf ji ñuy sétane ci réew mi la ak yenn jëf ji nga xamné dañoo and ak politiciens yi diko def ci askan wi lool jëkkul jaaduwul tay suñu xol wurta mëna yegg tay ci tang tay bën leen di saga ay nday mais seeni jëf dafa dem ba ag fo xamni tay il faut que yeen ñu freiné leen ta japp nañ ni buñ waxé ba tuddu seen belefete yaay yi di ngeen delu ginaaw japp nañ ni buñ waxé ba dugg ci seen ciaye bay yi di ngeen delu ginaaw lolo ñu ci pousser mais yaruñu ñu ci yoruñu habitude bobu ay wajur yu bax lañu am ay mbokk yu bax lañu am dañ ñoo yar bu bax comme yeen ni ngeen nekké ay sëtu mam Limamou nekk sëtu borom Touba nekk sëtu Seydi Hadji Malick te jombu leen dara ndegam yeen ñoo ko jombul nak sakantuma ak ñun ñi nga xamne bu ngeen gisé suñu bayyi jappé leen ay doomi ram bu ngeen ñu gisé jappé ñu ay doomi ram kon ñun ñu saga seen nday dagan na leen dagan na jug leen ñu waxante deug ngeen féré na ñi ci wax yi ñi wax képp ku ñu gis tay ji ni manam nga nek jamm yalla nit ku jup di laaj réew mi ñu naan ab salafiste lak ab terroriste lak ab jihadiste lak lu kenn xamul Serigne Touba da doon jihad Seydi Hadji Malick da doon jihad ana Cheikh Maba Diakhou Ba da doon jihad ana Cheikh Omar Foutiyou Tall da doon jihad lan mo tax tay ñu japp nit ñi naan leen ay jihadiste ci lan jihadiste tay pour deug dox sa deuk jihadiste tay pour tay say ressources naturelles tay sa peuple jariño ko jihad pour lan jihad pour sa alalu rew bi ñi sacc tay ñu bayyi ko jihad pour lan lolu lepp yeen ñañ l'islam ngeen warona juk ñañ diiné ngeen warona juk porter combat yoyu dolel ñi nga xamné tay ñoy woté lolu ngeen taxaw di leen sétane ay nit ñew di leen saga ay imam Babacar Sylla ay oustaz Makhtar Sarr zaaru wax yi oustaz Mbacké Sylla zaaru wax yi ñi buñ ko yëkëté yeen leen wara ñew attaquer té kenn amul ci kisaka ni yeen da ngeen di défendre projet bi oustaz Makhtar Sarr dama koy yekk lu melni xamé mais gëm na né élection présidentielle bu ñëwon mu sanil Pastef carte ñom Babacar Sylla yi yépp ay ñom Mbacké Sylla yi yépp ay ñom Maouda Faye gëm na né présidentielle bu ñëwon ñu sanil Pastef carte
parce que ñoom ñëpp ay nit yu am valeur lañ ñoom ñooñu ñëpp tey li ñuy xeex moom la Sonko di xeex ñoom ñooñu ñëpp li ñuy défendre ci réew mi moom la Sonko di défendre ci réew mi li ñuy bañ ci réew mi moom la Sonko di bañ ci réew mi yéen ustaas yi ci réew mi lan ngeen di bañ kuy fen di sàcc alalu réew mi Sonko ak ñi mu àndal pourtant loolu la ñuy bañ di ko xeex yéen lan ngeen di xeex ku sa bàyyi dee ñu miraas la bañ koo caxat-caxatee Sonko loolu lay xeex Sonko dégg naa mu def benn discours ni xawma dafa bëggoon xawma fan suuf bu mu doon bayee bi mu demee jaar fi mu war a jaar ñu defalal ko ay këyit mu dem sa tool ba di ko seeti fekk fa ku fay bay mu ñëw di waxtaan ak waa ji xamalu ko sax ni ko fii dañ ma fee jox ak yooyu de da doon waxtaan ak moom waa ji naan ko fii xawma sama maama fi doon bay xawma ana nangam sama baay di fi bay ma fii bay Sonko waxtaan ak moom noonu dem ci ki ko jox suuf si ni ko yow ki nga ma jox alalu jàmbur la pourtant Sonko noonu la def ba lijjantil waa ji ay këyitam mu téye parce que tey ragal yàlla gi nekk ci moom bu doon ko mel ne Aly Ngouille Ndiaye mii la mu jël suuf si dàq waa ji xeex ak moom tëj ko ci kaso bi mooy yi Pape Ngom Soudiма doon def waa Ndingler moo tax bu ma gisee Anta Babacar Ngom doomu xaraam kii ñëw taxaw bërki démb yow Anta Babacar Ngom yow bi ñuy gazé nit ñi démb ak bërki démb fan nga nekkoon yow yaa ngi door a noyyi grenade lacrymogène yow bu dee da ngaa bëgg peuple Sénégal bu dee askanu Sénégal dañ laa ñor sa baay jamono jamiy taxawal Soudima Kër Massar booba la ko wër kenn dëkku fa actuellement nii Soudima priorité la tey pour mu jug ñu yóbbu ko ci àll bi parce que day jox nit ñi feebar ante ñoo ngi ñëw ci yow de sa kër papa gi nekk Malika te mu am ay machine incubateur ngeen di fa teg ay cuuj actuellement nii dafaa war a jóge parce que jamono ji ko sa papa di def kër googu dong moo fa nekkoon ak terrain Malika li ko wër yépp nekku fa woon actuellement nii kër yi dañ koo wër bu dee nit ñi dañ laa ñor santé nit ñi dañ laa ñor na nga wax ci loolu maa nga gis nag Jóob nga Malika di Jóob bul sonal sa bopp kenn du la pare ne Anta du fi doon lëfal ndeyam ci réew mi bugguma woon a saaga mais yenn saay-saay yi dañuy tax a wax lu bon seen caaxaan yi ngeen nekkee ci réew mi bàyyi leen ko bu dee réew mi moo leen ñor gis nga yow Anta foo dem nit ñi ni la Ousmane Sonko kon nga xam ne xale yi ngay laaj seen baat ñii Sonko moo leen ñor Jaxate maa ngi lay ziar borom Kébémer kon nga xam ne ñii Sonko moom moo leen ñor ñëw leen ngeen rancé wu ci ginnaaw Ousmane Sonko ana ñoom Malick Gakou barke Rasulaay xam nga ne grand parti buñ ko nangulay billahi wal kitaab bi du ngeen seen Sonko alburaax la ko yàlla jox bàyyi leen seen caaxaan yii na leen réew mi ñor bu ngeen bëggee réew mi booloo leen topp ci ginnaaw Ousmane Sonko ku mu bu jiitoo ngeen topp ci ginnaawam ku mu jiital ngeen topp ci ginnaawam te xam ne ndaw ñi moom la ñuy voteel ñi fiy waxit moom la ñuy waxal pour ndaw ñi voteel ko topp ñu leen loolu il faut que ngeen xam ko sénégalais yi dañoo war a jug ci ay jafe-jafe demal fu mel ni Bargny dégg nga ne yow Bargny Anta Babacar Ngom yow di nga fa am parrainage doo ko fa am Malick Gakou doo ko fa am yéen a seetaan nday ndaw ñi yéen a waroon a taxaw nekk opposition bu radical taxaw xeexal ndaw ñi seen géej gi ñu jaay ana waa Bargny ñëpp jeunes yëpp dee nañ ci géej gi Bargny tey la ña fa am ay parrainage ay paa lañ doon ay paa ñoo doon parrainé ay maire ñoo doon parrainé ay jànk joo xam ne tey ñu ngi doon yaakaar ñu takk leen ci seen dëkk yi amuñu kenn ku leen takk tey seen jeunes yëpp dee nañ ci géej gi ngeen war a jug am détermination wax ci jël seeni responsabilité ku ne taxaw di victimiser wu Anta Babacar Ngom sama njaboot ki leen rey yow Anta ñaata nit leen fi dóor ay grenade lacrymogène doomi xaraam ji bi ñuy dóor grenade yi ci jàkka yi jumaa yi foo nekkoon lan moo la ci teree wax lu la ci teree wax lan moo la ci teree wax temps yii passé maa ngi gis benn fonctionnaire boo xam ne Macky Sall la ko dàq mu dem di revendiquer ay droit am policiers yi nokk ko mu génn Sénégalais yi da ngeen a war a jug réew mi fi mu toll ma ni doomi xaraam gi yow ba ñuy dàq Sonko impôt domaine foo nekkoon leer na ma ne yaa ngi toog naan ko da ngaa waroon a tëj sa gémmeñ nangam bàyyi leen bu problème dalee nit. problème boo xam ne problème mu citoyen nité la ñun citoyen yëpp ñu war a jug def ko suñu combat naar yi lan moo tax français yabuñu leen bil France naar boo fa laal fa naar ya fa nekk jug lan moo tax nan am taxawaay nan déterminé
nan booloo jàkkaarloog say-say yi tey ñu dellu ginnaaw ci jëf ci bon ji ñuy def waruñoo seetaan tey président Sonko tey nii mu nekkee ci kaso bi tey Maimouna Bousso tey taxawaay bii mu am ñoom Habib Sy buñ ko amoon ñoom Déthié Fall buñ ko amoon billahi Sonko du yàgg nii ci kaso bi Maimouna Bousso mii jigéen gu man góor te nag fàttaliku leen campagne bi muy metti lépp mook Sonko ànd àll Fuuta bi àll Matam bi àll Podor bi pourtant ñoo ko àndoon de pourtant léeg-léeg day wax joo xam ni sax daf ñuy tuuse mais dañ ko koy daf maanaam duñ ko jàppe dara parce que dañuy xam ni xeexkat comme ñun ñii ni ñuy xeexe ngeen ànd ak ñun ci xeex bi mais léeg-léeg ngeen nañu saaga nangam ak nangam Maimouna Bousso jàmbaar la ak billahi jàmbaar dëgg la tey jii taxawaay bii mu am tey ñoom Habib Sy ñii ñoom Aïda Mbodj ñii ñoo ko waroon a am ay Aïda Mbodj yi ñoo ko waroon a am tey ni nekkee ci biir xeex bi ay ñoom Habib Sy ñoom ñëpp seen doom yaa ngi ci biir gouvernement bi di liggéey ñoom Aïda Mbodj yi yàlla mi ñu tiim xam na ko seen caaxaan yi ngeen nekk bàyyi leen ko ngeen jug ñu taxaw ci dëgg réew mi dafa soxla dëgg réew mi dafa soxla libération réew mi dafa soxla tey suuxat ñañ réewam looluy dëgg tey lan mooy ndey tey ñu tëj université di fa dugal ay nit tey ñuy répété lan mooy ndey loolu tey li leen dal ci nii ci parrainage bi yéen a ko waral du yéen a tëj université bi ana étudiants yi fa waroon a jàngi ñoo rengagé wu jël fiche de parrainage su Bassirou Diomaye Faye dugg ci dëkk bi ñoom la lan ngeen doon bañ sénégalais yi buñ waree jug Macky Sall jàkkaarloog yow toj sa cottu ndey tëj université tëj jàkka yeeg tëj jumaa yi mënta tee sénégalais yi fëgg la yar bi mënta tee sénégalais yi fëgg la yar bi mereel sa bopp lépp yaa ko teg sa bopp nga waroon a jël kaso def ko pour sàcc yi waroon a jël kaso yi def ko pour criminel yi waroon a jël kaso yi def ko pour yàqkatu réew mi mais defoo ko jël kaso yi képp ko wax ci pétrole bi ci réew mi nga ne kaso ku wax ci zircon bi ci réew mi nga ne kaso ku wax ci calcaire bi ci réew bi nga ne kaso ku wax marbre bi ci réew bi nga ne kaso ku wax thorium bi ci réew mi nga ne kaso ku wax gaz bi ci réew mi nga ne kaso ku ne injustice nga ne kaso léegi yow li nga fi jot a def akus ñëw mu indil ñu ay jafe-jafe muy sa autopont yi ngay wax muy sa BRT bii ngay wax muy sa TER bii ngay wax yan jafe-jafe la ñu indil dama laaj waa Kër Massar ginnaaw raay dama laaj waa Kër Mbay Fall ginnaaw raay dama laaj waa Pikine ñoom ñëpp ci ay inondation la nekk président boo xam ne amoo benn compétence ay caaxaan baaxul lii lépp yaa ko yóbbe sa bopp sénégalais yi suur nañ la mënoo fee am wàccuwaay wu rafet ci ñun parce que imbécile nga laas nga doo tus tey ndaw ñi taxawaay bii ñu am yéen kilifa diine yi ñu ëpp ci yéen a ko waroon a am ngeen seetaan ndaw ñi ànd ak Macky Sall dem bay toog ñu leen di Marème Faye Sall di leen joxub xaalis ak yenn ministres yi ngeen di toog naan géej gi ku ci dee da ngaa xaru yaa mën a duul yéen ñooñu dongoy xaru yéen ñi waroon a toog naan xaala laahu xaala rasul toog naan xaala Macky Sall xaala Marème Faye yéen ñooñu dongo torox yéen ñooñu dongoy xaru doomu xaraam yi parce que li ngeen di def xaala Macky Sall la xaala Marème Faye parce que da ngeen di wax pour lu leen neex da ngeen di wax tey pour lu satisfaire ñooñu mais waxu leen pour satisfaire le peuple sénégalais waxu leen pour satisfaire ñi ngeen di jiite ragal leen yàlla ittaqullaa gi ngeen ñuy wax na nekk ci yéen waaw njub nag mën naa nekk fu ne mais séentu nañ ko ci ki koy digle ak mbaax mën naa nekk ci ku ne mais séentu nañ ko yaakaar nañ ko ci ki koy digle ay caaxaan baaxul taxaw leen ngeen jël jàppale sénégalais yi ci jafe-jafe yi ñuy dund tey
tey taxawaay yi ngeen waroon a am bu ngeen ko amoon sénégalais yi duñ dem ambassade Amérique bëgg visa ñu leen di rejeté duñ dem ambassade France bëgg visa ñu leen di rejeté duñ dem ambassade Italie wala Espagne fu mu mën a doon Brésil di wut visa ñu leen di rejeté seen ñàkk taxawaay la seen bëgg ay oto yoo xam ne amu leen tool yu ngeen di bay amu leen sareel amu leen benn compétence parce que jàpp ngeen ne ab imam war naa yem ci jàkka ja rek ay tool yoonam nekku ci bureau ba di liggéey yoonam nekku ci yor bitigam di jaay yoonam nekku ci ay tappale baaxul jug leen ngeen taxaw yéen sénégalais yéen laay waxal yokku leen seen détermination ñu xeex ba président Ousmane Sonko génn ci jafe-jafe yi mu nekk man lool ci laa leen di woo ngeen bàyyi xel doomu raam yi fi nekk di woote woo ci turu maam Limaamu joo xam ne yëgul mu nga barsàq tëdd di xaar bis penc ay doomi raam yoo xam ne di woote woo ci turu Seydi Hadji Malick joo xam ne mu nga barsàq tëdd di xaar bis penc ñoo xam ne ñu ngi woote woo ci turu Sëñ Touba moo xam ne mu nga barsàq tëdd di xaar bis penc ay imbécile lañ ana Kara Mbacké mi fi taxawoon jamono ji gën dégg ko ndu nekk da ngaa yor parti politique parti vérité taxawal dëgg kaay ana nga ana Ahmed Khalifa Niass mi fi nekk di yuuxu naan Sonko dafa sàcc turu parteem yow am nga parti ana nga seen caay gi ngeen nekk bàyyi leen ko créer ay parti politique yoo xam ne di ci xuuxal gouvernement bi pour di ci am ay mallette yi ngeen nekk bàyyi leen ko yoru leen ay parti yoo xam ne bu ngeen demoon élection ci lu dul yoon sax seeni doomi bopp duñ leen votel du parti amu leen programme ay caaxaan baaxul wasalaam